بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اهدنا الصراط المستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi nga xam ne ñu ngi dégg kàddu gi di ay jullit ak fuñ mën a nekk noo ngi leen di yëgal mbooloo mi nga xam ne ñoo duppee seen boppu xamlatu taalimi Fatihatoul Kitaab muy ànd ngir xamle saar wi nga xam ne moo jiitu ci alquran te gën cee màgg muy fatiha te mu am ci biir réew mi ay mag ñoo xam ne yàlla dogal na mokkaluñ ko ñu jotoon ko taxawee ci dëkk bee ñuy wax Njoob ba jotoon faa jàngal loo xam ne xaw naa jege juróom fukk ñu amaat beneen dëkk boo xam ne Ranérou lañ koy wax diggam ak fii nga xam ne fi la ñuy jugee 220 nangam ci ay kilomètres jàpp naa ne ëpp na ko nu doon yëgle rek ne képp koo xam ne bokkoon nga ci biir mbooloo mi la nga xam ne danga ko warlu loon sa bopp ngir di ko def ci mbooloo mi ngir mbooloo mi itam di ko dimindikoo ngir di ca jàppale mag ñooñee ñu xamal le ñu leen di xamal ne alxames biir ñëw incha allahu taala danañu delluwaat ca liggéey boobee ña nga xam ne warlu woon nañ ne weer wu nekk danañu tàbbal ñeenti téeméer ña ko ca doon def alhamdulillah danañ leen ko ca tàbbalal ña nga xam ne itam amoon nañ ci ay ngàtt te nga xam ne seeni ngàtt mën naa am dañ na ñu yónnee ko ci numéro yi nga xam ne danañ ko gis incha allahu taala di ñaan yàlla sunu borom mu bokk nu defal ndimbalam ak tawfiqam alxames ak jàmm incha allahu taala bii nga xam ne moom la ñu dëgmal tey jii ñoo ngi ci gaaw tombé ak le 22 kon incha allahu taala alxames bii nga xam ne moo nekk ci sunu kanam ci la ñuy départ di ñaan yàlla sunu borom mu bokk defal nu ndimbalam ak tawfiqam